waaw gannaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di am kontante bu baax ci teewaay bi nga xam ne teew ngeen ko fii tey ci aafe. Sest bi nga xam ne moo waral ñu def lii mu nekk loo xam ne moo xew tey ci àdduna bi, xew ci Sénégal yëpp ba wàcc ci suñu biir commune, mu nekk mbir mu nga xam ne ñu ngi koy woowee COVID-19, di coronavirus bi nga xam ne bi mu dalee ci biir doomu aadama yi ba léegi seen dem ak dikk yëpp dafa taxaw, activité yi doxatul, te nit ñi kenn ku ci nekk booy xëy moo xam ci lu bari la wala lu néew ci loolu ngay yaakaar pour dépassu pour dundal sa njaboot. Léegi nag bu loolu taxawee kon dafay mel ni bon borom kër yi dañuy lot. Léegi moo tax ñun itam en tant que maire de la commune de Aafe nga xam ne tey amuñu lu jut suñuy population, ñoom itam yaakaaruñ gannaaw yàlla ku dut seen maire lu mel ni bi mu xewee, ah ñi am yërmande ci population bi bu baax a baax a baax, bi nga xam ne mënuñoo lekk bàyyi leen, mënuñoo naan bàyyi leen. Moo tax ñu jóg jéem a def suñuy pexe ak suñuy lijjanti ba indi fii lu toll 11 tonnes de ceeb boo xam ne nii pour delloo ko ci biir population yi. 11 tonnes yooyu nag dañu fas yéene am duñ ko amal pegg. Képp koo xam ne rek doomu Aafe nga ngay yeewoo ci biir commune bi, incha allah fas nu ji yéene lu ci sa wërsëg ñu yëkkati ko teg ko ci yow pour nga dimbandikoo ko ci biir kër gi. Bu ñu amoon lu ko ëpp it suñu xol wax dëgg yàlla am sori na ci njaboot gi, ñeewante na ci njaboot gi, ñeewante nga xam ne su ko suñu doole ëppoon it danañu romb fii. Waaye nag dañuy jéem rek ba njaboot gi xam ne nañu xam ne lépp loo xam ne am nañ ko rek dañ ko fas yéene bokk ak ñoom. Te lii ñu yëkkati jox leen nañu xam ne lu ñu xeeb la, lu ñu xeeb la wax dëgg yàlla am. Waaye nag nañ xam ne tey suñu amoon suñu doole su romboon fii danañu def lu gën a paase lii. Moo tax ñu indi daal duudu onstone yi pour fas yéene ko jébbal mboolem kuy njaboot te dëkk ci biir commune bu Aafe. Ci feebar bi gis nañ ne aussi yéen kilifa yi yéenay jiite li nga xam ne moom mooy plan de riposte bi, maanaam ni ñuy xeexee feebar bi ak ni ñuy aaree feebar bi. Ndax fii ci Aafe yow en tant que maire yaa ngi sensibiliser nit ñi ak yan activité nga def pour sensibiliser population ci feebar bi nga xam ne moom mooy COVID-19. Waaw ci la ñu dëkk toujours ñu ngi ci loolu, ci ñu ngi koy def ci groupe WhatsApp bi, di ko def ci fépp fu nga xam ne rek njabootu Aafe yi ñu ngi dajee foofu di fa di ko suivre toujours. Ñu ngi koy def foofu, ñu ngi dugg ci garab groupe WhatsApp di leen sensibiliser. Bu loolu passee tànn nañ fi benn commission boo xam ne wër nañu commune bi yëpp jiite ko ak ICP bi Fatou Mbaj, ñu koy sant bu baax di ko gërëm ci taxawaayam bi nga xam ne def na ko. Mu jiite commission boobu ñu wër commune bi yëpp vraiment wax dëgg yàlla def dëkk par dëkk, village par village, quartier par quartier, ñu dem sensibiliser nit ñi, wax leen li nga xam ne mooy COVID-19 bi nga xam ne daanu si ne tey ci kaw doomu aadama yi, pour ñu gën a xam feebar bi naka la mel, tolluwaayam naka la mel, nan la gaawee ci faagaagal doomu aadama bi. Ñoom def nañ ko ànd ko ak la CNES, ñi leen di sant bu baax ak waa Croix Rouge, ñoom ñëpp vraiment def nañ ko te dañoo bàyyi seen yitt yëpp pour rek sowe doomu aadama yi, moo taxoon ñu def ko. Kon taxawaay boobu ñun itam doole ji bariwul, mais nag yëkk si nañ asi lëf ci ay madar, ay kotol ak lépp loo xam ne nag docteur yi wax nañ ne buñ koy utiliser yàlla mën nañoo suturaal ba doomu jàngoro bi du gaaw a aksi suñu kaw. Jël nañ asi lëf jàppalee ko doomu aadama yi foofu it. Système bi ñu ko defee mooy ci jàkka yi, juma yi, lieu public yi, daal fépp foo xam ne nit ñi ñu ngi fay dajee rek yóbbu nañ ko fa, nga xam ne balaa nit ñi di toog wala ñi jote daje foofu ñu mën a dem def li nga xam ne moom la docteur yi santaane. Waaw côté boobu it def nañ ci taxawaay bu vraiment nit ñi gis na ne ñu ngi koy respecté, ñu ngi koy respecté bu baax, parce que nag ki naan la sangul sa taar la bëgg. Lu ko daalee ci président de la République ba ci ay ministre am yëpp, yenn saa yi nag nit ñi dafa am ñoo xam ne duñuy comprendre. Waaye li xew ci réew mi yëpp ba mu dem sax ñu ne jàkk yi juma yi nañ ko ubbeeli bu fa nit ñi bëri yooyu yëpp pour sécurité nit ñi rek ñi am jàmm moo tax ñu def ko. Mais nag ñenn ñi dañuy dem ba defa ne
lenen motax ñi def ko damay wax ne président de la république ba ci ay ministreum ba ci maire yi nga xamne ño nek ci collectivité territoriale ñom ñep ay nitu diine lañ ay doomi daara lañ ken gënul leena gëm sayyiduna mohammed ken gënul leena bëgg mbirum yalla ken gënul leena bëgg mbir ci waaw côté bubu it il faut que nit ñi nañu comprendre non waaw respecté nañ ko respecté nañ ko ci gannaaw bu ñu waxtane li ñu wax sensibilisation xam nga nit ñi duñu comprendre deug deug li xew lu xew rek da fay am nit ñoo xamne benen wax lañ koy jëlé indé ko no xamantene bokut ak ni nga xamne mom lañ ko waxé kenn waxul nañu tej jumaaji rap bu fa kenn tuk dañu wax né jumaaji comme que légui fièvre bi dafa gaaw ci walaté té nit ñi heure bu nek ñi ngi dugg ci jumaaji manana heure bu nek takusan timis gay waxtu yépp jumaa jakk jojo dem wala jumaa dang ko fekk lu fukki nit ñi sesselante té légui négu yalla yoyu kenn mënu ko contrôler ndax nak nit mëna joggé bari sa tol ñew fi waxtu julli jot té xamoo mom luma amé mom ci bopum xamul na sax yornu doomu jangoro bi mu wacc su ko nexé day dugg ci bir jumaaji mu julli jakk mu julli timis wala mu julli gay defandoko ak nit ñi légi no fekke yorana doomu jangoro bi te mom ci bopum xamul na yor nako bu duggé fofu da fay loralé ay doomu adam ci bir jakk ci ñooñu nak doomu adam yu mu lor kenn ku ci né bo fa joggé da ngay dem sa kër bo démé sa kër wala sa njabot wala say doom wala ñepp ci kër gi mu nek lo xamné wax dëgg yalla am ki lay wax bayiko pour sowé la sowé sa njabot motax mu diko def bi loolu amé nak am nañ ci taxaway wax ak nit ñi ñenn ñi gëm nañ li ñu leen wax surtout le imam wax deug ñu ngi leen di sante bax imam baangi taxaw di imam khalifa ñang imam ngagn respect nan li nga xamne mom la yoon wax def nañ liñ wara def yépp ba ci chef de village bi def nañ seen déclaration wax nit ñi na leen nañu bayyi ndaje yi mais nak ñenn ñi fo dem fofu lool da fay am légui kiliften dafa xawa manki ci réew mi kiliften dafa xawa manki ndax bu ñëk kilifa bu adwa rek ñeppay respecté li kilifa gi wax légui nak yoy dafa melni dafa xawa dem ba jeex dafa wañé ko lool nak amna fi buma amé yoon mom yoon la loi sénégal ben loi la afé amul loi bopam sénégal ci la bok ci loi sénégal ci lañu charte sénégal loi bi ci lañu teunku bi lool amé nak ñinga xamné respecté non liñ leen wax yoon day ñew na leen ni ngeen di def lool mo fi ñoon gendarmerie ba mu ñew na leen li yoon santané président de la république gannaaw bu mu waxtané ak kilifa diiné ci sénégal yépp ban d'accordal ko ta tek ko ci l'islam tek ko ci sharia tek ko ci xam xam ah vraiment yénitim da ngeen di mëna teunku ci sartu yoyu su ngeen ko defu tit yoon day dal ci seen kom yoonu sénégal ben yoon la lolou mo fi inon gendarme yi bin fi ñoy légui nak wax deug yalla am respecté nañ liñ leen waxoon yi ci dess nak amul ben problème maîtriser nañ suñu population village bu nek xam nañu lu fa nek ci nit quartier bu nek xam nañ lu fa nek ci ay nit lolu du nek problème pour ñuy partager ko ci njabodi niñ koy sédélé moy dañ koy top rek par population village yi yémuñu quartier yi yémuñu fi ñett témir nit ak fa fi témir nit ak fa yenn saay sax nga dem fo xamné matul sax 100 personnes légui nak nonu nga koy sédélé boko sédélé nonu rek comme maîtriser nga sa commune xam nga sa population képp fenn fu na ñafa yéwo nu ñu tollu lolu du mëna nek problème ci fofu lañu sukkandiku rek ba kenn ku ci ne li ci sa wërsak bu soobe yalla yonenté ba dang ko jot ndax lool moko taxaju 23 villages mo fi nek waaw bu bitim ni ko ñepp di xaaré rek ñu ngi koy xaaré ñu nitim bo xolé amul benn commune actuellement fi surtout Djolof bo xamné ñewugum la fa amna ay commission nak yo xamné taxawal nañ ko dem mu ngi don taxawal commission bi nga xamné ñom ño wara doxal lool ñoko wara sédélé ñi nga xamné ay menace lañ yo xamné ñom la mbir mi wara aksi ci seen kaw loolu commission bobu muy imam bi ak chef de village ak représentant jeunesse bi ak représentant groupement féminin yi ak wa ki galla ay nabé comme nit ñi ko santé loolu lañ ko doxalé commission bobu dem taxaw nañ xol fenn fu nek la fa wara dem mo xam village bi la mo xam quartier bi la taxaw nañ ko ba paré ñi ngi continuer nak comme niñu ko yoon santé ñu doxalé ko nonu ndimbal bobu bu ñëwé hit rek niñu ko yoon santé rek lañu fassiyene défé ko nonu parce que liñu intéressé deug rek moy nit ñi am jamm bañ nek ci benn tumuranké ñun ñëpp lool moy suñu xalaat guddii moy suñu xalaat bëcc